Abdou Karim Seck, dëkk Njébène Gandiol. Formation bi li ci ëpp ci oralité lañ doon wax. Oralité nag boo ko déggee day am opposition écrit. Nit boo xamul culture la moo garab gu amul reenayam. Garab gu amul reen moom ku ne xam na deewoo ci te dañu faral di wax aussi ku amul fo wéeru da ngay yomb ba ma. Bàyyi ma ak nit lan moo leen tàggal? Déedéet xam nga lu leen tàggal? Sago. Bàyyi ma amul sago ci li mu bëgg. Te culture la nit mën a wéeru pour mën a xam mooy kan. Donc ñu sukkandiku ci oralité bi nga xam ne mooy suñu arme mooy suñu arme ñun Afrique ñun Sénégal nga xam ne mooy suñu principal source pour encadrer ci xale yi durant une période de 2 jours. Xam nañu li nekkoon ci ñoom ñoom ñu doon formé mais également apporté na gratificatif yi nga xamante ni defe naa suñu sukkandikoo ñoom daañu mën a nite ba mën a tabax nit.